man de mbokk la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbali ko yaa ko tane xol ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay booy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangul ween bi lan moo tax mu am odeur ween bi de mu ngi nii rek dafa am odeur bi rek passement bi ween bi dem ko dagg ween bi loolu moo tax odeur bi ñëw moo la dal Rougui Konté lu la dal man ween bi rek ween bi lu ci nekk ween bi nee na cancer la naan kon su naanee rek danga koy affaire bi danga koy jógaat maa ngi nii fajul dara garab bi daal diis na trop lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ñu jàppale la te yàlla tax man kay danga koy seen dimbal rek wolof bi nag noo foorul maa ngi takkale rek am koy alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ñu dellu santat yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni moo ñu kàttanal may ñu ba nu agsi fii ci Rougui Konté bi nga xamante ni ñëwoon nañ fi fekkoon nañ fi Rougui Konté ci état bu critique état bu doy waar ci tolluwaay boo xamante ni moom Rougui Konté yaakaaroon na ni dootul dund ay fan ndax métit yi nga xamante ni moo géeju woon ci kawam wax dëgg yàlla képp koo xamante ni seetaan noon nga vidéo Rougui Konté wax dëgg yàlla am nga loo yëg ci métit am nga loo yëg ci métit yoo xamante ni mënee su koo nat wax dëgg yàlla ndax doon jigéen amee wéradi gi nga xamante ni mooy cancer du sein toog lu ëpp 4 weer demoo hôpital ba noppi métit yi di géeju ci sa kaw ba noppi ween bi nëpp ba tàmbalee saxe ci kawam mu nekk ak odeur bi ci néeg bi nga xamante ni fi lañ ko fekkoon mu nekk néeg bu tuutee tuuti néeg bi moom xam naa ni largeur bi moom matul 1m50 te longueur bi tamit matul 2 mètres wax dëgg yàlla mu nekk nag ci jamono boo xamante ni sonn na lool maa ngi sant bu baax tey gërëm wax dëgg yàlla sunu mama Fatou Joxaane ak képp koo xamante ni moom la nekkal fële ca marché Castellane bu Marseille wax dëgg yàlla taxawaay bi ngeen taxaw Rougui Konté mii taxawaay bu ko marqué la ak képp ku ci tàbbal sa ñaq maa ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom yàlla na la yàlla fay Rougui maa ngi lay nuyu. fay naa la. mbaa naka yaram bi. yaram bi mu ngi tane alhamdulilah. naka nga dundee woon métit bi keroog bi ñu fi jógee. jour boobu kay man dama yaakaar na man fekk naa dee naa bu yàgg nii. tey moom sant naa yàlla. tey moom lu mu nekk nii. am naa lu mu yaram bi lu mu sentir. ndax ween bi dindi nañ ko. ween bi waaw dagg nañu. waaw. bi nga xamante ni dagg nañ ko en tant que yaay lan nga yëg. sana alhamdulilah. sant yàlla loolu laay maa ngi nii tey maa ngi toog munu moon toog munu moom dara du ma lekk du ma naan tey moom dama lekk dama naan ba mu mandi tëdd nelaw tey moom sant naa yàlla gërëm naa leen loolu lay ñaan. ndax taxawaay bi ñu la taxaw sa xol sedd na ci. sedd naa sama xol bi sedd na guy.
xolam sedd na guy moom Rougui Konté dina li nga xamante ni jot nañ ko def ci moom ëpp na 1,5 million ndax rek opération bi daanaka dafa metti woon boole kook ordonnance yeeg scanner yeeg analyse yi dañoo dem ba mujj gi nag foofu ca clinique ba ñu mujj fa am problème bu toll ni màggalu Tuuba ndax dañoo mujj dem ba clinique bi defaat beneen opération boo xamante ni ñun yëguñu ko loolu bokk na ci li nga xamante ni moo causé hôpital bi yëkkatiwaat beneen bilan ni dañu war a fay 1 million et quelque wax dëgg yàlla ñu ne leen ñun amuñu de ci laa def ay live première live bi ma dajale ci 182 000 yónnee ko Moustapha Touré deuxième live bi ma defaat ko collecté 200 000 yónneewaat ko Moustapha Touré waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo mottali dette boobu nga xamante ni moom lañ amee woon fële ca clinique bi nekk fële ca Kër Njaayloo mooy sunu wéyjur bi nga xamante ni mooy soxna Fat Joxaane ànd ak waa ñi nga xamante ni mooy marché Castellane nekk foofu ca Marseille di leen wax ni mention spéciale yi sauvé ngeen bakkan sauvé ngeen bakkanu yaaju jaaxle woon sauvé ngeen bakkanu yaaju nekkoon ci guddi yu bët sa tëggul sauvé ngeen bakkanu koo xamante ni nii amaana bu nu fi ñëwul woon comme ni mu ko waxee léegi nee na day dee ndax xam na ni métit bi géeju woon na ci kawam mënalul woon boppam dara mënul def dara lépp lu muy def fii la koy defee mu tëdd ak weenam bu méttee métti wax dëgg yàlla waaye nag xam ngeen ni feebaru cancer tekkiwul ne rek opéré nañ la tàqale nañ la ak fitna bi léegi wér nga déedéet desaat na ba léegi ay traitement yoo xamante ni moom Rougui Konté dafa war a continuer di ko traité wu di leen wax ni Rougui li nga xamante ni jotoon nañ ma ko jox ci moom dama ko def ci moom ba mu jeex tàkk ba defaat ay live pour ñu dimbali ko mu génn ca hôpital ba ndax fi mu toll nii tey demoon nga rendez-vous. dem naa rendez-vous tey pansement waaw. léegi dese na la yeneen pansement. nee na 5 jours mu ñëwaat. 5 jours nga ñëwaat te yoroo dara. waaw 5 jours bi xam nga pansement ay kii oto bi da nga koy loué 20 000 la loolu moom lu mu nekk ni man aw ma dem ko woo sama mbokk yi nee na amul dara léegi dem ko seet la sama doom bi lijjante léegi mu am 20 000 ma dem pansement tey kii 5 jours bi su ñëwee fekkee maa ngi ni yoruma dara nu ma nekk nii yoruma dara nu ma ndekkee nii ay problème ndekkee ay problème waaw problème la waaw. léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la te yàlla tax. ana nga dimbali ma rek ngir yàlla tax ba léegi wéruma sama ween bi ñëwul ween bi dam koo dagg rek bàyyi ko noonu fekk nee na yaram bi amul kii amul yàpp. léegi kon ween bi ñëwuñu ko. ñëwul de. dañ koo dagg rek bàyyi ko noonu. dañ koo dagg rek bàyyi ko noonu. di ko faj. du ko faj waaw. allahu akbar. waaw noonu. mbaa jotul jàpp beneen ween bi. ne beneen ween bi daa am ay benn taas mu ngi nii dañ ko ñëw ween bi nee na ween bi ko amul dara ay ndox bi moo tuur ween bi loolu moo tax waaw. allahu akbar kon ba léegi métit yi daal mi ngi fi. ba métit bi ba léegi maa ngi nii. sabu pokkataan bi danga ko ñëw foofu la da amoon ay góom nee na feebar bi yëgul kon na góom bi danga ko dagg fii si pokkataan bi kon léegi nag sant naa yàlla fekkee maa ngi toog maa ngi lekk dama sant yàlla kon kam ba léegi wéruma te affaire bi ñëwul affaire bi mu ngi nii waaw. te boo continué wul traitement yi rek mën naa gën a doy waar. waaw su continue traitement yi kay moom baaxul si man maa ngi ni nag yoruma dara ba léegi yoruma dara danga ko ñaar rek waaw ba léegi yoruma dara man sama doom bi liggéeyul sama jëkkër liggéeyul kooku ay tool lay béy ay fekkee loolu amul dara sama yaay mu ngi nii matt lay jaay léegi depuis bu mu ñëw fii ba léegi sama yaay jaayul mu ngi nii toog ànd ak man. kon léeg-léeg dina jafe ci yéen pour heure añ jot ngeen togg. waaw day jafe kay waaw da am ay problème balaa mooy am ay looy togg il faut nga dem nga wóoru bu sonn nga commencé seet nga togg soo amee nga togg soo amul nga toog. léegi est-ce que baax na ci yow mi amee feebaru cancer ñu dagg sa wen nga toog heure lekk jot lekk ko. baaxul si man kay il faut mu jàpp si moom kon baaxul si man il faut mu jàpp rek. il faut que ñu jàppale ko te yàlla rek tax mooy kàddu Rougui Konté
kon nag ñi nga xamante ni ñoo ci tàbbaloon seen ñaq sama mag ja nekk ca Amérique di ki nga xamante ni moom mooy soxna Fama Mboup wax dëgg yàlla nekk ku jàmbaare nekk ku ma bëgg nekk ku bëgg liggéey bi may liggéey jëm ca kanam wax dëgg yàlla di ci woo ki nga xam ni mooy Didi di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayu social bi nga xamante ni mi ngi koy amal moom soxna Didi waaye di sant bu baax a baax a baax dellu di ko santaat sama mag sama xarit soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina waaye di jaajëfal waa Marseille Castellane nekk foofee ca diwaanu Marseille sant nañ bu baax sunu yaay ji nga xamante ni moom mooy maman Fatou Joxaane ak képp koo xamante ni mës ngaa yëkkati sa ñaq tabbal ko ci taxawaayu Rougui Konté mi yàlla na la yàlla suñu borom fay dégg ngeen ko nag feebar bi ba léegi jugu fi métit yi wàññeeku na bu baax a baax ween bi jëlee nañ ko fi waaye moom ci boppam ba léegi wérul dégg ngeen ko nee na ween bi opéré nañ ko dindi nañ ko waaye ñawuñu ko ndax nee nañ yaram bi moo jeex tàkk ba amuñu fu ñu lu ñu ñawee li nga xamante ni mooy ween bi kon ba léegi mi ngi koy continuer di dund waaye li ma gën a frappé nag mooy nee na amuñu sax lu ñu lekk ndeysaan maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku leen jàppale ci ravitaillement képp ku jàppale Rougui Konté mu continuer li nga xam ne mooy ay traitement am yàlla na la sama borom fay taxawu la dèjà rek sauvé ngeen bakkanam xelam dal na waaye fi mu toll nii lekk ak naan fu mu manqué feebar ba dafay dellu siwaat kon nañ leen jàppale Rougui Konté te yàlla rek tax képp ku seetaan vidéo bii te seetaanoon bu njëkk ba sa xol tooy boo seetaanee bii sa xel dina dal waaye maa ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne maa ngi leen di envoyé message yi ci seen WhatsApp di leen sant te di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla na leen yàlla fay ndax kat wax dëgg yàlla Pape Niang saa bu ma wootee rek da ngeen wuyu wax dëgg yàlla la ngeen am mu bëri mu néew da ngeen ma ko jox ma defal leen ko fi yàlla gërëm kon Rougui Konté ñi ko jàppale ba mu toll fii tey yàlla na leen yàlla fay ñu ngi ñaan rek ku ci defoon nga dolliwaat ngir ñu accompagner waat ko te yàlla rek tax di jaajëfal bu baax Moustapha Touré mi nga xam ni moo nekkoon ak moom ci clinique ba wax dëgg fa yàlla Moustapha sant nañ ko Moustapha gërëm nañ ko moo nekkoon ak moom guddi nekk ak moom bëccëg nekk ak moom suba nekk ak moom ngoon wax dëgg fa yàlla Moustapha amuñu fayam wax dëgg yàlla su ko neexoon mu ne am naa beneen occupation sama njaboot gaa ngi fii waaye dafa jege ki nga xam ne mooy Rougui di daw ba tey jii nii Rougui Konté daal di génn ak tawféex kon yàlla na leen yàlla fay maa ngi leen di ñaan ku am matelas bu baax dimbalee ko Rougui Konté ku am darab dimbalee ko Rougui Konté ku am lal dimbalee ko Rougui Konté wax dëgg yàlla njaboot na doomam a ngi woon fii léegi taxaw wax dëgg yàlla kon nanu jàppale Rougui Konté te yàlla rek tax bu kenn xeeb dërëm bu kenn yem dara lu waay am lu waay mën jaamu ko jiital ko ci sa bàmmeel ngir taxawu ñi nga xamante ne ñoo wéy néew ju doole yi jërë ngeen jëf. man de bokk la gën a yittewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbal li ko yaa ko tànne xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay boy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangul